Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. ab wóoliwu la si monument bi foofu bàmmeel baa ngi foofu si biir monument bi ñun ñëpp ñoo ko xam nag loolu doy na waar yaa ngi dégg bu baax man sa guddi aljuma fa laay nekk di def samay riyaada léegi nag jaam yàlla yi est-ce que xam nga ne volcan boobu tey si yëngu la jëm déet waay te xam nga ne ndakaaru njaay tey bo te xam nga ne ndakaaru si kaw ndox la tegee loolu am na te xam nga ne volcan bu yëngootoo tey maanaam si at Dakar nu mu tuutee nu mu xatee superficie bi kenn du fanaan loolu moom yàlla mu yeewu yaa ngi dégg bu baax nit ñi nag bu ñu deful nank volcan bi dana dekki parce que wëliyu yàlla bi Cheikh Omar Fouti bun Saïd Al Fouti li mu ñaanoon jamono yi ma lay wax ci hijriya 1267 gannaaw gàddaay gi moo waral tey volcan bi nelaw ba léegi nag maanaam caaxaankat yi ne si dëkk bi ñoo xam ne maanaam tey gàmmu ak màggal dañ ko def xawaare wala ngoyaan ñooñu mën nañ yeewaat fitna yi nga xam ne tey mën na indi ay gàllankoor si biir gox bu ndaw bi nga xam ne mooy Dakar. mais ko kaan def volcan boobu yeewoo dina doy waar. waaw dina doy waar moo tax ma ne pour maanaam ñu éviter accident bi ak dee bi wala volcan bi yëngu na sénégalais yi delluwaat ci yàlla jaam yàlla yi wala kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngañ ci réew bi ñu génnaat maanaam delluwaat jaam yàlla ñu delluwaat ci yàlla parce que volcan yi lu teye mu yëgutu rek bu tuuti la te si lañ jëm mais axiru zaman lañ nekk alam bi léegi mu tukki monde bi jeex na ba pare parce que tey boo xoolee tey barke amatut xaalis bi barkeetut donte ne sax alquran amatul barke ndax maanaam tey secret yi si newoon yëpp jibril yóbbu na ko parce que maanaam Sénégal dañoo nekk benn askan boo xam ne maanaam dañoo commencé sànku yaa ngi dégg bu baax léegi nag maanaam pour yooyu dañ foog ñu delluwaat ci chariatul islamiya al muhammadiya delluwaat ci xaqiqatul munawara bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royaan mag ñi loolu rek moo mën a tax ñu mucc aussi tamit gis naa ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi si internet bi di wax loo xam ne du dëgg maanaam am na sëriñ yoo xam ne dañuy génne na ñoom ay borom xam-xam lañ ay alim lañ subaa tey maanaam bés la ñuy ut du ñuy wax dara du si dëgg ay diw dana dee ak nanga xanaa wax ay diw mais parfois ñu wax ko mu am de parfois nga gis ku ne décès bi dina am gis nga maanaam accident dina am gis nga loolu tànn la rek mais du xam-xam kon nañuy tànnaat effectivement waaye tey am nañu si bëri joo xamante ne tey boo wéetal ñoom tey li ñu war a dëkkee suba xamuñ ko wa rabbul kaar wala sax tey maanaam ñoo xam ne tey boo leen laajoon si alquran wala nga laaj leen maanaam alquranul karim bi ñaata hizib la sax xamuñ ko ñu nekk si internet bi tànkal jaam yàlla yi kon sëriñ yooyu tey may wax ñuy génn si internet bi wax nañ delluwaat ci yàlla ñoom tamit parce que ñoom tey ñu gën a yàq maanaam askan bi ak société bi ñoom si lañ bokk loolu moo waraloon am nañ ci sëriñ boo xam ne lu mu wax dañ ko gis te muy Cheikh Barham moom à chaque fois heure bu waxee dañuy non xam nga tey xam-xam ñi ko am xaqiqiyan ñoo xam ne dañoo am xam-xam bu wér seen wax bariwut yaa ngi dégg bu baax tey boo xoolee tey borom xam-xam yëpp tey noppi nañu lem seen genn xanaa loolu tax kon yow dootu génnatoo 3 ans di gisatu leen ma si internet yi ñetti at parce que lu waral loolu dañoo dem tey si sa toll si zaman boo xam ne dañoo dem ba sëriñ amatul valeur si réew mi si askan bi xàmmeetuñu kan mooy borom xam-xam kan moo am xam-xam xàmmeetuñ ko xàmmeetuñu léegi ban sëriñ moo toog si dëgg si xaqiqa amatul moo tax nag ñi nga xam ne nag maanaam tey xam nañ ñaata nusuusul ayaat yi moo am si alquran karim yaa ngi dégg jàng alfiyatu ibn malik muxaddimul kokki xam ko xam mboolem fan mooy nga xam ne maanaam borom xam-xam war na ko maîtriser ñooñu dañuy reculer bàyyi ñi nga xam ne ñoo nekk si internet bi di rëy làmmiñ di wax. kon gars yi ñuy wax du dëgg. dara du si dëgg. ñu ne da nga new li nga newoon da ngay xar géej gi xaroo ko moo tax gisatuñu. déedéet non baxaru bi dama ne woon duma ci wax waaye sénégalais war nañu sant son excellence Macky Sall bu baax a baax war nañ ko sant naka noonu gis nga tey maanaam
dama lay jox benn exemple tey amoon na sëriñ yu bëri yu newoon si internet doon rëy la mi doon wax déggutoo ci kenn ñëpp dal nañ si ñibbi nañ ci àll bi léegi nag maanaam xadara yàlla bi mu ngi raxas nank-nank danañ demaat ba internet bi dina set wecc danañ xamee waa ñan ñooy borom xam-xam yi man fa ma toogoon maqaama yi ma doon oote ba léegi maa ngi ci wax ji laa wàññi rek parce que dañoo ne ku bari wax rek xamul dara léegi nag ñëw boo ñu reculer parce que man dafa am lu ma junjoon jaam yàlla yi man dama junjoon jaam yàlla ne man du ma marabu national ba marabu Sénégal fii rek man international la fépp laay dem sa alam bi def naa 35 pays dëkk bu ma dem am naa fa martaba am naa fa cër nag ndax de man sama martaba yemut Sénégal loolu moo tax ma wàññi wax ji génn yaa ngi dégg bu baax am na sama yeneen morom ñu ko def waaye danañ dem ba internet bi tey sénégalais danañ dem ba ràññee ñan ñoom xam-xam ak ñan ñooy xaalim yi jorom xam-xam yi ñan la danay feeñ si zaman bii lay feeñ si jëmm période yi yàggatuta léegi nag kan naka noonu ñu ngi waajal mawlid bi tey la 21 safar daanaka weeru safar bi 9 jours moo si des ñu dugg si rab yoolu weeru gàmm pour waajal yonent bi salaay salaam man nag maa ngi ñaan nag maanaam nit saytaane yi nga xam ne maanaam programme rek la ñu wër ñaanuñ kenn mu ñëw Tiwaawan wala Medinatu Baay nañ dem seen kër yi. waaw dañu dem gàmm. jaru ko parce que loolu du yàlla caaxaan la. voilà. macha allah duñu jeexal te waxuñu tamit ci li nga xamante mooy actualité parce que gis nañ décès bi nga xamante ne nii am na muy Eva Sidoucha yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana malaaka yërmande teeru ko mu yeewoo ca wetu soppeem ba Seydi Aboubacar Sy tey jii coow li bari torop ñi naan dañ ko sànni kort ñi naan dafa feebaroon et tout lan nga ci xam yow. waaw fa tabarakallahu ni ñuy def dëkk maan dañ koy jaal waa këram jaar ko sénégalais yi mooy soxna Eva nga xam ne taalibe Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla yéegal si barsax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dëkk faax yonent bi at saxaaba yi Seydi Hadji Malick sëriñam teeru ko fa tabarakallahu waaye naka noonu damay ñëwaat tuuti si askan bi Sénégal lan mooy jafe-jafe gi gàllankoor bi lan la ba léegi lu ñu war a régler mooy xalbu yi xol yi satut parce que da ngay gis benn jaam yàlla boo xam ne suñu borom moo taal bidiwum may ko lam koy may nga ñëw jege ko di ko rey fekk bëggoo ko fekk yaa ngi koy gas ay tànkam pour bëgg ko dugal si kàmb yaa ngi dégg bu baax maanaam ndaw si dañ koo xeex mystiquement si baatin parce que waroon na gudd fan mais dañ ko def ay liggéey yoo xam ne zulmaani la xam-xam bu ñuul la ñu sànni ko liggéey boo xam ne da doon dox si yaram bi mu koy sooxaalee dëgg nag yàlla mooy dogal waaye tamit xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne njibarkat yi dañ fay bëri te est-ce que xam nga ne soxna si maanaam yàq doomu aadama moo gën a yomb ko defar doomu aadama ndax sànni nit njabar kortu lu ndaw la ay composant ngay def rek sànni ko mais loolu moom doy na waar di kunkaange parce que man bi ma demee si réewi Afrique noire bi ay Bénin wala ay Nigéria man jàng naa xam-xam yooyu moom la ñuy wax zulmaan yi takkooloo dara alquran maanaam neex yàlla naqari yàlla day jàpp da ngay ñëw tuural fétiche bi tuural ko sàngara wala deret nga wax ko parce que moom ngay jaamu seytaane ngay jàmm léegi nag njibarkat yi dañoo fees dal si territoire Dakar may boo nag ku mën na nga wut maanaam tas xëyin defar ca yaram protéger karange ndax boo ko defut danga fiy jóge kon naka noonu na jigéen ñi ba mel ni moom bàyyi xel kene maanaam yàqkat yi ñu ngi si réew mi te dañuy njabar mën nañ laa rey nga dee si ñaari fan wala benn jour waaw li ko jor mooy li ma la wax dama ne xalbu yi xol yi setagut ba léegi xol yi Sénégal dañu war a defaraat seen xol yi loolu moo waral tey ngay gis xañaanante bi an noono yi bari parce que diw warul tàkk warul am man maa war a am loolu moo fi nekk yaa ngi dégg bu baax léegi man lu may ñaaxaat jaam yàlla yi nañ raxasaat seen xol yi dellu ci yàlla waaw am na yeneen balaa yoo xam ne des na lim fi jublu mooy maanaam pour maanaam gas ay tànkam jële ko fi parce que gis na ne maanaam tey ndaw si yàlla may na ko bidiw te bidiw mi ngi doon tàkk di jóg naka noonu am na ñoo xam ne tey bu ñu gisee ne sa bidiw mi ngi tàkk ñu xool ne amoo gàllaaj wala amoo ku la couvrir wala amoo maanaam wéeruwaay rek ñu jële la fi dafay yomb fa tabarakallah mais ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax nag yàlla na suuf sedd si kawam
yàlla yéegal ko si barsax yonent bi loolu rek lañ koy ñaanal yàlla comme taalibe Tijaan la am nañ yaakaar ne Cheikh Tidiane dana ko teeru barsax insha allah bu soobee la tabarakallah. ok Koungheul ñu ngi lay remercier bu baax bu fekkee ne tamit am na loo bëgg a jeexale te may ko sénégalais bu dee ay sarax wala dara tamit parce que tamit yaa ngi wax ne accident yi dina bëri dee yi dina bëri xanaa ñàkkul sarax tamit boo Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.